mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé tey nag mbégte kontaan lañu am mbokk yi xarit ñëw yéen seen émission taxaw seetlu ndaxte tey ki nga xamante ne moom moo ñu dalal fii si Ndar dafa am li nga xamante ne jot na ko def ci IM Télé mu am lu mu si jotoon a wax ñu diggoon leen li nga xamante ne moom mooy deuxième partie bi. ndaxte dafa waxoon mbëggeel amul ci émission bi ñu defoon ak moom ci wàllu sëy moom loolu la waxoon mbëggeel amul foofu la tëjee woon mu nekkoon suspense bi nga xamante ni waxoon nañ internautes yi bientôt incha allah dina am deuxième partie. mbokk yi xarit yi deuxième partie bi nag tey dañoo ñëw fekk si ko ci Ndar ñu fas yéene waxtaan ak moom ci néegu sëy mais dafa am noo xamante ne moom la ko tëjee woon muy mbëggeel amul. balaa ñoo dugg ci waxtaan bi nag dañ koy bàyyi mu nuyoog internautes IM Télé yi. su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi waaye ñu koy nuyu bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko fii ci Ndar macha allah démb mu doon def waxtaan bu am solo àndoon ceeg ki nga xamante ne moom mooy doomam mu def ci aussi lu am solo ni ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Serigne Mor Ka ñu ngi lay nuyu di la ziar. awusu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim. الحمد لله الذي جعل الجماعة الرحمة وجعل القرآن هداية للناس وجعل سيدنا ونبينا محمد صلوات الله والسلام عليه أسوة حسنة mbokk jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di ziyaara te di leen balo aq te di leen baal di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu baal ñu bi jaayi sayidina wa nabiyina muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi jërëjëf. kon mbokkee xarit yi mu nekk nuyoo bu sell bi nga xamante ni Serigne Mor Ka moom la def waaye internet yëpp dañuy xaar fi nga xamante ne moom lañ tëjee woon première partie bi mbëggeel amul nga ne woon ku bëgg a xam lu tax nga ne mbëggeel amul na ko xaar ci deuxième partie bi tey foofu laa njëkk duggee ci question bi mbëggeel amul wax jooj bi nga ko waxee ñi fekkoon émission bi sax wax jooj da leen a jaaxaloon mbëggeel amul wax jooj lan lay junj. waaw sëñ daam mbëggeel amul te tey laa ko gën a wax tey laa ko gën a feddli tey laa ko gën a xam bi maanaa nit dafa am noo xamante ne moom la ko yàlla bindee dafa am noo xamante ne moom la ko yàlla bindee moom nit ki dafa am lu luy nekk ci moom luy tëdd di jog lay tëdd di jog nag bis bu jógee nga yëg lu niroo mbëggeel léeg-léeg damay seetaan ci télévision yi lu wax ju amul benn njëriñ wallahi wax joo xamante ne wiiriwut fenn bëggeel gis ku la bëgg nga topp ko nii naan na le loolu yëpp kàllaamu faarix amut kàllaamu faarix loolu yëpp amut mbëggeel amut nga gis ne bu njëkk mag ñi dañ daan am seeni doom yar ko yarab lislaam jàngal ko diine yar ko ci kër gi toogloo ko ma it ñi yar ma yarab diine yar ma ci kër gi toogloo ma lu yàlla bëgg loolu lay xool lépp lu yàlla bañ ma gëmmu ci loola suma kilifa gi jël ma ne ma demal takk doomu diw ndax boobu bëgg naa ko li ñuy wax mbëggeel ndax booba jog na demal takk doomu diw ma dem bu ma demee man sama kilifa gi mooy dem ci kilifa ak baayam ñu may ma ko
ma jël ko takk ko indi ko ñu jur ci ay doom est-ce que booba tey booba jaxasoo bi ñuy jaxasoo ak nit ba ni ne mbëggeel juddu na ci ndax booba jaxasoo booba am na walla amut jaxasoo boobu amut ma takk ko indi ko am ci ay doom sëy ba sax bu baax sëy ba sax bu baax léegi nag da ngay gis kenn koo xamante ne dafa bëgg nit première fois bu fa demee xëy na moom am na lu mu yëg mais kim dem di xale bu jigéen bi du yëg dara ñuy dem ba am weer xale bu jigéen bi ku di commencé yëg ñuy dem ba ñaari weer ñetti weer muy gën a yëg ba ñeenti weer ba at muy gën a yëg dem ba ne nag fu mu ne nii mbëggal dugg na ko loolu ak caay-caay la du dara lu dul ak caay-caay la at ñaari at nga def ko nit mu soog a yëg ni kii dama ko bëgg mais kooku amul te ci jamono léegi bi da ngay gis nit ki bu fekkee ne dafa wax ne dafa bëgg nit ki bañ may ko ko sim tuuti buñ demee mbëggeelu léegi laa lay wax sim tuuti buñ demee sëy ba commencé tas nga ba ko mu bala nga duggaat ci keneen seeti keneen est-ce que tey bu fekkoon ne mbëggeel am na actuellement nga xamante ne nit ñi kilifa yi buñ toogee xale yi dañoo weddi kilifa yi maanaam xale yi ak seeni waajur dañoo weerante ba ñu weerantee xale yi weddi seeni waajur yi bàyyee leen seen bopp ne leen comme que ngeen ne mbëggeel am na kon takk leen ki leen neex yow yaay dem gisanteeg jigéen wax ko moom it mu waxtaan ak yow ngeen wax ba dara desut lu dul sëy ngeen ñëw ñi maye leen nga dem nag ñii 1 mois ñii 2 mois ñii 1 an tas ñëw imaginez actuellement jamono léegi bi ni tas bëree ak bu njëkk bi nga xamante ne nii nit ñi dañ daan toog seen waajur yi may leen soxna jamono jooju ak jamono jii lan la ci tas gën a bëri jamono bu njëkk ak jamono léegi bii lan la ci tas gën a bëri. mais foofu dama fa bëgg a dugal benn question. bismillah. parce que si l'islam dama jàpp ni ñoom l'islam reconnaître na balaa ngaa takk nit ki il faut nga bëgg ko ba pare wala. waa xam nga l'islam dafa am lum wax wa jaala baynakum mawadda wa rahma wa jaala baynakum mawadda wa rahma wa jaala baynakum mawadda wa rahma gis nga cofeel na am ci nit ki la lislaam wax cofeel bu amee boo ko takkee ba pare xam nga wax naa la ne la bu diiree ànd bi bu diiree loola nag soogam ñëw ca la ñuy wax mbéggal waaye kenn nangu tey nga gis nit ci benn weer walla ci benn semaine walla ci ñaari semaine nga takkante bu lu ku jigéen ki waxee da ngay bañ ku jigéen ki bu ngeen demee ñaari semaine nga wax ko day bañ lu tax muy bañ. parce que foofu tey bu fekkee ñun suñu génération yi nga xamante ni tey ñun dañuy jàpp ne rek foofu xamagoo ko miinagoo ko moo tax bañ boobu di am. loolu mooy caay-caay gis nga loolu nga wax loolu dong nag mooy caay-caay loolu nag
gis nga nag loolu nga wax looloo nag mooy ak caay-caay goo xamante ne ku góor ki daf ko nas ku jigéen ki ko nas ko ñu ànd ci dem ci ba leneen juddu ci. yaa ngi gis nit dem ba am ak góor doom mu ñëw di ko takk mu ne ko bëgguma ko te nga ne ko bëgguma ko te li gën a garaaw xam na ko ci yow xam na sa pays nga xam payam ngeen jaxasoo mu dem ñu ngénte dem ba bis ba mu bëgg a takk ku jigéen ne ki ne bëgguma ko xam nga dafa am loo xamante ne day ruus mooy nganale gi nekk ci nit donte jabar la ji nga xamante ne nii tey da nga koo takk buñ la yaree ci lislaam lay ruus su ruus yi itam ak islaam moom du ruus ci nit ki du ruus mukk bis bu nekk mu ngay gën a dem yaa ngi sàmm li yàlla wax di sàmm li lu yonent bi wax di ko sàmm xuquuq bi nga xamante ne moo dox sa diggante ki nga takk ba doo def lu ñaaw doo wax lu ñaaw kooku moom mu ngi ci yow du dëñ mukk ci àdduna. mais est-ce que tamit amul benn problème parce que da nga sànq sa biir wax da nga ko wax da nga ni bu njëkk ba say waajur ñoom ñoo lay tànnal jabar. mais lan moo di différence bi léegi ba waajur léegi daw seeni responsabilité seetaan seeni doom ñoom ñu choisir ku leen neex takkal ko seen bopp. doom yi ñoo yarade ko doom yi déggoo li ma la wax actuellement yow ak kële ku leen takkal jabar ngeen bañ. way jur yi dañoo dem ba xam ne doom ji su ma ko waxee nangam ak nangam mu bañ man maay wutal sama bopp kële mooy wutal boppam comme que nag loolu lañ wax ñi bàyyi leen seen bopp ñi dem di wuti muy tas benn góor bu mosta am jabar danaay am ñetti soxna yu tas gis nga loolu yëpp ñàkkaay yar nit ki ci diine lislaam la mais nit ki su fekkee ne yar nga ko ci diine lislaam nangu yëg-yëgam jox ko yàlla jox ko yonent bi mu nangu loolu lu mu takk day continuer dem. c'est moo tax man la est-ce que tamit parents yi amuñu sa part de responsabilité parce que tey bu fekkee yow sa doom juddu na nga waroon ko teg si diine lislaam tegoo ko ci mu dem ba mel ne neen est-ce que tey yow parents yi amoo si part de responsabilité ba ëllëg boo ne koo defal lii moom mu ne defuma lii laay def. waaw bu fekkee loolu la am nañ ci part de responsabilité. waaye xale yi ñoo njëkk naqaree teg ci lislaam surtout nag jamonoob léegi bi teg nit ci siraatal mustaqima bul gis nit nga ne kii kenn yaru ko parce que sa njaboot da nga ko war a yar ci li yàlla bëgg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg soo ko defee su toppee li ko yàlla wax am nga ci tiyaabo su ko topput am nga ci tiyaabo mais léeg-léeg nga gis xale di def defin boo xamante ne da nga naan kii kenn yaru ko fekk yar bañ def ci moom moo fa taxawut parce que nekkul ni nit ki lépp lu mu def rek loola jëriñ ñi gis ko déedéet moo tax man du ma juger nit ci gis benn xale muy def naka sudu noonu ma ne kii kenn yaru ko du ma ko wax mën nañ koo yar def ci moom lu bari te faalewut loola loolu moo am. mais tey bu ñu ñëwee tey ci benn point parce que tey ba ñu seetloo tey problème yi nga xamante ni tribunal bëri na lu bëri lu ñuy jugé mooy problème mu sëy la. mais est-ce que tey du sëy yi parce que dañoo seetlu ni sëy yi xaalis ak matériel mu ëpp actuellement ni li koy tas. waaw mooy li ma waxoon ci sama émission bële parce que dama gis benn mag la mu takk benn xale. bañ demee ba nga xamante ne problème juddu na ci seen diggante ku jigéen ka dafa toog ne ñoom moom buñ ko neexaleewul 2 millions du dellu si te paa bi benn jabar la am dafa mujj yëkkati 2 millions jox ko mu dellu si ci kër gi am na ñoo xamante ne sëyub diine lislaam sëyub lu kenn xamut
moom la ñuy sëyee. loola nag tey bis buñ demee te loola amu fa rek sëy ba daal di tas. fii mu ngi fay am nag ñu ngi ànd ci jàmm, ñu ngi am ci salaam. imaginel tey fu mu nekk nii ñaata soxna ñoo fi am jëkkër ne bëgg nañ ko lool, sooy wax ñuy indi añ bi, boo jëwee koo ñi simmi yére bi dendoog yow papa séeri, te bis buñ génnee ñi ngay dem ci yeneen i góor actuellement. waaw loolu moom dafa bëri Sénégal, jigéen ñu am jëkkër am far, loolu dafa bëri Sénégal. actuellement loolu moo am ba jeex tàkk, moo am ba jeex tàkk. jigéen ñi góor génn di am yeneen i far du xaaj du jeex, te bis boo leen fekkee seen kër nañuy comporté wa da nga wax ne ñii de dañoo bëgg seen jëkkër. ñu nga ca taaj ndoxam raxasuma buñ taseeg ñoom ñu simmi seen yére yi, papa nangam nangam bébé nii, te dañuy fen. loolu amut. bis buñ génnee ñu nga ca lu neexul yàlla. loola ana mbëggeel ga? mbëggeel amut, dañuy fen. loolu du dëgg, loolu amut. dafa am luy nekk ci nit rek loo xamante ne bis buñ demee dañu ruus. gis nga loola ngay wax mbëggeel, bis boo dundeek moom 2 weer 3 weer da nga yëg ne loolu ruus na. ku góor ki itam doxi di wuti ay jigéen di nekk ak ñoom ci naka lu sudut noonu, lu neexut yàlla, lu neexut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. télé yi dañuy wax ba bëgg a dee te duñ wax dëgg gi, duñ wax dëgg gi, réalité bi duñ ko wax, duñu wax mukk réalité bi. mais nan nga ñu mën a expliquer tey nga gis xale bu jigéen foo toog sa xel nekk ci moom, foo toog di ko xalaat, nga bëgg a rey sa bopp ne moom ngay takk, kon loolu ngay yëg ci moom loolu lan la moom. loolu moo tudd sawq. dafa am lenn loo xamante ne xam nga nit danga koy gis nga xemmem ko, bëgg àgg ci kawam. gis nga bépp jigéen bu tëral bu téyewut boppam ba góor gi àgg ci moom 2 yoon ak 3 dana ko bax wuti keneen. looloo tax ab sëy di doy waar, parce que bis bu ngeen nekkee ngeen bokk benn lal, muy noyyi di la ko jox, ngay noyyi di ko jox, day dem ba nga xamante ne daf lay mujj soof. kooku dootoo ko bëgg keneen dootoo ko kii, keneen ngay wuti pour am ci moom naka sudut noonu. te kooku ba nga ko takkagut, bis buy ay yirim sax daan nga ko jël di ko teg sa bakkan di ko foon. mais bi nga ko takkee ngeen bokk di dundun, bokk ci benn kër gi 2 weer 3 weer dem 1 an mu soof la. su fekkee ne nag amoo diine nga feeñal sa jikko ju bon, su fekkee nag yaa ngi diine nga feeñal jikko ju baax. moo tax may nit ku am diine dafa am solo. amul. mais benn question foofu day dugaat. xam nga tey est-ce que tey góor gi nga xamante ne dafa am aawo takk ñaareel, est-ce que dafa ñàkk bëgg aawo moo tax mu takk ñaareel? est-ce que dafa ñàkk bëgg ñaareelam moo tax mu takk ñetteel ba ñeenteel? est-ce que loolu ñàkk bëgg mooy tax mu def ko, wala loolu lan lay war noonu nga ñu koy mën a expliquer? bi maanaa nit ki nga xamante ne tey dafa bañ a njaaloo, xam nga góor li nekk ci moom dafa bëri. damay faral di wax ne jigéen war na mën a am 10 far, war na mën a am 20 far ci bi nga xamante ne amagut jëkkër. far nag dafa am nuñ koy defee. far boo amee 20 far ak juróom, kenn ku ci nekk ñoom ñëpp nañ fa tasee sax ci biir saal bi, ngay seet ki gën a amee maîtrise ci boppam, ki gën a am yërmande, ki gën a doyloo, ki gën a am diine, nga seet ne 20 yi ak juróom yi ñoom li ngay wut nekkut ci ñoom nga dàq leen. mais sëriñ bi loolu léegi amatul de, xale jigéen léegi dañuy mbarande, ñëpp la ñuy ànd di mbarande. waaw moo tax ma ne la mbon gi nekk ci biir moom la nit ñi du joxoñ. mbon gi nga xamante ne moo nekk ci biir moom la nit ñi du joxoñ. dañuy raayal rek di wax lu du dëgg. mbon gi nekk ci biir sëy, yow mbon gi fi nekk moom lañ dut joxam, moom lañ dut wax. mais fekk loolu moo am. li ma lay wax nii 10 far lay am, kenn du la ci jege,
kenn ku ci nekk bu ñëwee toog ci sa néeg papa nga waxtaan ak moom muy dem nga gunge ko ba ci biti bul àgg sax ci biti ci buntu kër gi ngaa yam nga dellu siwaat keneen ki ñëw ngeen waxtaane yow loolu yëpp yaa ngay bàyyi sa xel ki ci ëpp yërmande ki gën a baax ki gën a sell ki gën a yiw loolu jigéen daf ko war a am góor gi nag moom waruta am loolu day takk jabar su demee ba nga xamante ne gis na ni kii kat diinaam amut solo day nangama nangam te xam na lislaam te yàlla daf ne li nga xamante ne moom la yàlla gën a bañ te yàlla bëgg ko tem dagan mooy fase nga xam ne loolu la yàlla wax nga ne ko fa tegg daal di wuti keneen ñeenti jabar yi boo ko amee ñoom bañ toog kenn ku ci ne kii jikko nangam nga am ñeenti jabar su boobaa am nga benn jabar boo xamante ne bu complété la kii moo dàqaa defar néeg kii ku mën a togg la kii bu fekkee ne gan rek la moom tabaarakàlla kii bu fekkee ne fóot sa yére la mu set wecc kii moom moo ci dàq loolu yépp su ko defee nag ñeent yooyu yëpp soo ko defee nag nga soogam am nag benn jabar waaye bu fekk gis nga li ma lay wax nii kenn du ko dundi ci kaw suuf Sénégal njaay yëpp li ma lay wax nii amul kenn ku koy dindi ci kaw suuf ku bon kaak ku baax kaak kenn du ko dindi ci kaw suuf man maa la ko wax du dëñ. mais mu am loo xamante ni aussi tamit dañ ko remarqué parce que dañoo gis ni léegi même si néegu sëy yi li doon dal jigéen ñi dafa commencé dal góor ñi. comme mooy gis nañ ni góor ñi léegi maanootuñu si seen i parce que tey dañuy wax kër yu bëri tas en général ku góor ki moo ko tas parce que du yamale ay jabaram xam nga day dem ba doomi seen bopp sax dañuy dem ba ñoom dañuy seetlu loolu mooy faral parfois ñuy gis aussi tamit li yëngal sëy yi loolu tamit da siy bokk parce que dañuy gis ku góor ki moom du maandu du yamale daal. gis nga man dama xam li xew lool parce que góor ñi ñii ngay jog di wax ne damay dem mission nangam ñi ngi ci Dakar gii jël seen oto seeni hôtel jël fa xale bu jigéen di fa tëdd ak ñoom ba heure des ñi dellu si ñii di dem bitim réew di fa tase jigéen ñi di tëdd ak ñoom loolu du jeex du xaaj bépp góor nag goo xamante ne yaa ngay rax sa jabar dootoo ca man dara da ngay dem ba am sax faiblesse sexuelle daf koy def. góor nga xamante ne da ngay tëdd ku bokkul ak sa jabar. waaw daf koy def dafay def faiblesse sexuelle wala dootoo ko bëgg dootoo mën a dem ci kawam man li may gis dafa bare fu ne dem naa fa lu ne dama ko xam gis nga li ma lay wax nii lu leer naññ la. amul làmbatu amul lëndëm loolu moo ci nekk moo tax góor ñi di dem di dugg ci yeneen i jigéen nangam dañuy dem ba seen jabar yi dara dootuñ ko ci wax mu jeex tàkk yaruñ leen ci lislaam wala yar nañ leen ci lislaam waaye lañ ca yar nanguwuñ mu dugg ca ñuy def naka sudut noonu. mais góor lan moo war a nekk taxawaayam si néegu sëy ba nga xamante ni jabaram yi même bu tukkee wala mu nekk si kër dañuy xam ne kat seen borom kër a ngi fi wala boog cër bi nga xamante ne war nañ ko mën a jox wala li nga xamante ne ñoom moo war a am seen diggante ak ñoom mu matal ko ba mu mat sëkk l'islam lan la góor critères yi nga xamante ne góor moom la war a taxawal si biir néegu sëy. waa xam nga góor bi yàlla indee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko diine l'islam am na ci ñoo xamante ne am nañ ay jabar yonent bi ne leen fasaleen leen bañ des ñeent ñu fasaleen bañ des ñeent góor li ko war mu jéem a xam lu li yàlla wax jéem a xam lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu nekk ca te yàlla tax te yàlla dong tax bul gëstu dañ la wax ne la gis nga même boo tukkee ci guddi am na heure yoo xamante ne boo ko ñëwee bul dugg sa kër
na nga dem ci sa kër xarit nga fanaan fa wala sooy ñëw nga xoo sa jabar téléphone ne ko maa ngi ñëw parce que yàlla bëggut sonal doom aadama te jigéen ñi bari jubuñu bu seen jëkkër génnee ñi ngi ca leneen te yàlla bëggut nga teg sa bët ci lu bon loola sa jabar ji di def moo tax mu ne la booy ñëw na nga dëgg sa tànk na nga xexamte ko na nga wax ca kaw mu yëg ne yaa ngi ñëw bu fa ab saay-saay nekkee mu génn dem imaginel tey fu mu ne nii bi ma demee ci prison bi di defal nit ñi waaraate ñaata nit laa fa fekk ñoo xamante ne dañuy toog ba jëmmi jamono ñu rocceeku ne maa ngi tukki wax ko soxna si dem waafu di rondu seen moromam góor mu fa dugg ñu ñëw ñu caw ko jaasi mu xam ay blessé walla mu dee ñaata nit ñoo am problème booba problème boobu nag yàlla bëggut nit ki di ko am moo tax mu organiser ko ne su fekkee nàngam ji ngay def bul ko def doxaleyal nàngam jigéen ji it mu wax ko ni mu war a doxalee képp koo xamante ne def na lu baax yàlla mi nga xamante ne bëtam mu ngi koy teg ci góor ka ci lam def ci lu baax dana ko yëkkati fay ko mu ngi teg bëtam ci lu jigéen gi di def te góor gi mënu koo xam kenn mënu koo xam dana ko yëkkati jox ko def ko lu baax moo tax mu yëkkati doom def ci moom sutura def ci moom tiraanga def ci moom xam-xam amul benn werante mais mu amaat xam naa question boobu laay tëjee sax mooy ñu gis tamit constat bu ñu def mooy sëy yu bëri gore ñoo koy tas mooy takk nga jabar parce que tey ñëpp xam na ni boo takkee jabar sa dépense normalement si sa jabar la war a jaar parce que yaa ko andi sa kër pour mu gérer la sa kër mais dañuy gis ne jalousie day am soit sa jabar wala sa rak wala sa jabar wala sa yaay xam nga yooyu dafa bëri ñu koy gis si néegu sëy am ñu sëy yu bëri yoo xamante ne tey gore ñoo ko tas. waaw bu dee sa rakk walla sa mag loolu mën na ci ñàkk bu dee sa yaay jigéen la jigéen ji nga takk indi ko ci kët gi ak sa yaay ak sa mag ak sa rakk benn lañ ba ma takkee soxna dama ne ko suma yaay mu ne ma ne ko gis nga yow mënut a yàgg ba nga may ma soxna kii dañ ma koo may ma yore ko ci farata si yàlla ak sunna si Muhammad gis nga la ma ko war a defal manoo ci dara lii waru garam te ma war ko koo defal dara munoo ko ci dama koy def far force jóge koo ci dem ca soxna sa ne ko kii moomu jur ëmbu ma imbi ma di ma toppatoo làggalut ma jaarale ma fi mu ma jaarale ba ma xëy yàlla dimbali ma xamuloo ko ma ñëw takk la manoo jaar sama diggante ak moom gis nga li may def dama koy def manoo ci dara nga ci manut xam nga kon kenn ku ci nekk taaj naa ko ci àndam te la ma wax noonu laay def góor ci këram noonu la war a def waxuma wax ko rek de daf ko war a wax continuer di jëfandikoo ndóoru boo ko defee rek problème daa am mais su fekkee yaa ngi loolu baaxut yàlla lépp loo xamante ne daf ci tudd maslaha nañ ca def maslaha lépp loo xamante ne maslaha nekku ca maslaha nekku ci loolu rek la amut benn problème. kon mbokk yi xarit yi mu nekkoon seen émission bi nga xamante ne moom mooy taxaw seetlu gis ngeen tey ñu ñëwoon fii ci Ndar mu nekkoon deuxième partie bi nga xamante ne si lañ àndoon ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mor Ka dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def na ko ci néegu sëy ni ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu joxe mot de la fin bu fekkee am na message boo xamante ni aussi tamit bëgg na ko joxe si li nga xamante ne mooy wàllu sëy mu wax ko su ko defee mu daal di tàggatoo. waaw li may wax rek mooy man ak sama moroom ak képp ku mu mën a doon nañ góorgóorlu ci diine lislaam benn kilifa nit ñi dañ ko wax ne ko yow day sa kër xamut problème parce que yaa ngay xàtte ci nit ñi la mu ni
xanaa gis lu ma war a wax noppi ci dégg dara mel ni dégguma ko gis dara mel ni gisuma ko loola rek de laa sàlloo képp ku ko def nag mel ni man góor bu sampee këram noonu lay def boo ko defee rek daa di am jàmm daa di am salaam daa di am sutura yal na ñu ko yàlla defal yal na ñu yàlla sàmm yàlla xaar ñu yàlla hubbi ñu yàlla suturaal ñu def ci njaboot gi jàmm dundal leen xamee leen yore leen may ñu wér ak wérle tabaarakallaahu ki leen doon defal waxtaan bi seen mbokk seen xarit Sëriñ Mor Ka wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk yi xarit yi mi ngoog mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Sëriñ Mor Ka dégg ngeen waxtaan bi am solo bi nga xamante ni def na ko ci wàllu sëy ñi leen koy jàppook moom rek saa su nekk bu yàlla defee mu am jot rek incha allah dinañ choisir benn thème boo xamante ni dinañ ci waxtaan ak moom jubluñu ci lu dul gindi ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu aadama yi surtout sax ndaw yi ndaxte wax nañ ko léegi li ñuy gis léegi ci sëy yu tas dafa bëri ba nga xamante ni dafa jaaxal nit ñi effectivement wax na ko nag ci biir waxam sëy yu démb ak sëy yu tey yi bokkatul parce que démb gis nañ ni bëri woon li ngay dégg tas mais tey gis nañ ni sëy bu amee weer wala at yàgg na mu nekk loo xamante nag lu doy waar la waaye lépp rek luy saafara bi mooy comme ni mu ko waxee rek ñu delluwaat ci diina lislaam ndaxte diina lislaam mooy diina bi nga xamante ni yaakaar naa du juum te lépp lu mu wax rek dëgg la ba tax na ku ci nekk boo ci tënkoo rek incha allah suñu borom mën na la dimbali kàttanal la ba nga xamante ni boo jaaree fi mu la jaarloo rek mën nga ci am ndam ba tax na ñuy jaajëfal internetu IM Télé yëpp di ko jaajëfal moom aussi tamit ci dalal bi nga xamante ne moom la ñu dalal fii ci Ndar démb dégg nañ témoignage yi nga xamante ne mbokkam yeeg xaritam yeeg am di jàmm yeeg taalibe yi ñëpp def nañ ko ci moom mu nekk lu am solo di leen ñu jox dig daje beneen yoon ak seen benn émission taxaw seetlu waaye may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi muy buuna di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen thème incha allah.